deewu lasaar. amoon na benn waay bu woppoon ñu koy wax lasaar ma nga dëkkoon betani moom ak maryaama ak màrt mi mu bokkaloon ndey ak baay. maryaama mooy jigéen ji sotti laj koloñ ci tànki borom bi fompe ko karawam. moom la càmmiñam lasaar woppoon. ñaari jigéeni lasaar yónnee ca yeesu ne ko, borom bi sa xarit wopp na. bi yeesu déggee xibaar boobu mu ne, lasaar de woppam jooju du ko mujjee, day wone ndamu yàlla te màggal doomu yàlla ji. yeesu soppoon na màrt ak maryaama ak lasaar. bi mu yëgee nag ne lasaar wopp na, mu toogaat yeneen ñaari fan ca bërëb ba mu nekkoon. gannaaw loolu mu ne taalibe ya, nañu dellu yude. taalibe ya ne ko, kilifa gi, yàggul dara waa yude doon nañu la wuta rey ak i xeer nga di fa dellu. yeesu ne leen, xanaa du bëccëg fukki waxtoog ñaar la? kuy dox bëccëg du faktalu ndaxte day gis leeru àddina si, waaye kuy dox guddi dina faktalu ndaxte leer nekkul ci moom. yeesu wax loolu teg ca ne, suñu xarit lasaar nelaw na, waaye maa ngi dem yee ko. taalibe ya ne ko, borom bi, bu nelawee kay kon dina wér. yeesu dafa bëggoon wax ne lasaar dee na, waaye taalibe yi dañoo xalaatoon ne mbiri nelaw rekk lay wax. ci kaw loolu yeesu wax ci lu leer ne lasaar dee na. bég naa ngir yéen ndax li ma fa nekkul ngir seen gëm gën a dëgër. waaye nañu ko seeti. noonu Tomaa ki turam di tekki séex bi daldi ne yeneen taalibe ya, nañu dem ñun itam deyandoo ak moom. yeesu mooy ndekkite mooy dundu. bi yeesu agsee mu fekk ne bi ñu denc lasaar ak léegi mat na 4 fan. betani ma nga woon ca wetu yerusalem, diggante bi matul woon sax 3 kilomètre. yawut yu bari ñëwoon nañu kër màrt ak maryaama ngir defal leen ci seen deewu càmmiñ. bi yeesu ñëwee, màrt yëg ko dem di dajeek moom. fekk boobu maryaama nga toogoon ca kër ga. màrt ne yeesu, borom bi, boo fi nekkoon de sama càmmiñ li du dee. waaye xam naa ne fi ñu tollu sax loo ñaan yàlla mu may la ko. yeesu ne ko, sa càmmiñ dina dekki. màrt ne ko, xam naa ne dina jóg bésu ndekkitel, keroog bés bu mujj ba. yeesu ne ko, man maay ndekkite li, maay dundu gi. ku ma gëm boo doyee it dinga dund. rax ca dolli, kuy dund te gëm ma doo dee mukk. ndax gëm nga loolu? mu ne ko, waaw borom bi, gëm naa ne yaay almasi bi di doomu yàlla ji war a ñëw àddina. bi màrt waxee loolu mu daldi dem wooyi maryaama ne ko ci pet, kilifa gaa ngi fii, mi ngi lay laaj. bi maryaama déggee loolu mu daldi jóg gaawantu dem ca yeesu. te fekk dugagul woon ca dëkk ba, waaye ma nga woon ba tey ca bërëb ba mu daje woon ak màrt. noonu yawut ya nekkoon ca kër ga di defal maryaama gis ko mu ne bërëb génn, ñu daldi koy topp defe ne day jooyi ca bàmmeel ba. bi maryaama agsee nag ca yeesu ba gis ko, mu daanu ci tànkam ne ko, borom bi, boo fi nekkoon sama càmmiñ du dee. yeesu gis ne mi ngi jooy te yawut yi ànd ak moom itam ñu ngi jooy. mu daldi jàkk am nakar wu rëy. mu ne leen, fu ngeen ko denc? ñu ne ko, kaay gi sang bi. yeesu jooy. noonu nag yawut ya ne, gis ngeen ni mu ko bëggee woon. waaye am na ca ñoom ñu doon wax naan, moom mi ubbi bëti gumba bi ndax mënul woon a fexe ba lasaar du dee. lasaar dekki na. yeesu dellu am nakar wu rëy daldi dem ca bàmmeel ba. pax la mu ñu yet ci doj, ubbee ko xeer. yeesu ne, dindi leen xeer wi. màrt jigéenu ku dee ki ne ko, borom bi, dina xasaw xunn fi mu nekk ndaxte am na ci bàmmeel bi 4 fan. yeesu ne ko, ndax waxuma la ne boo gëmee dinga gis ndamu yàlla. ñu daldi dindi xeer wa.
Yeesu xool ci kaw ne jàkk asamaan ñaan Yàlla ne Baay sant naa la ci li nga ma déglu ba noppi. xam naa ne doo jóg ci di ma déglu waaye dama koy wax ngir nit ñi ma wër gëm na ne yaa ma yónni. bi mu waxee loolu Yeesu woote ak baat bu dëgër ne Lasaar ñëwal ci biti. néew bi daldi génn ñu gis càngaay li ñu takkee woon tànk yi ak loxo yi ak kaala gi ñu muuree woon kanam gi. Yeesu ne leen tekki leen ko bàyyi ko mu dem. pexe yi jëm ci Yeesu. yawut yu bari ca ña ñemoon kër Maryaama te gis li Yeesu defoon daldi koy gëm waaye amoon na it ñu demoon ci farisen ya nettali leen la Yeesu defoon. farisen ya ak sarxalkat yu mag ya woo kuréelu àttekat ya ne nit ki kat kéemaan yi muy def a ngi bëgg a bare lu ñuy def nag ndaxte suñu ko bàyyee mu jàppoo nii ñépp dinañu ko gëm te kilifaay Rom yi dinañu ñëw daaneel suñu kër Yàlla gi tas suñu réew. amoon na ca ñoom ku ñuy wax Kayif te mu nekkoon sarxalkat bu mag ba at mooma. mu ne leen xamuleen ci mbir mi dara xanaa xamuleen ne kenn nit rekk dee ngir ñépp mooy li gën ci yéen bu ko defee réew mi du tas. loolu Kayif waxu ko woon ci sagoom waaye li mu nekkoon sarxalkat bu mag ba at mooma moo tax Yàlla xiital ko mu ne Yeesu dina dee ngir réew mi. du woon rekk ngir xeet woowu waaye ngir itam doomi Yàlla yi tasaaroo yépp dajaloo nekk benn. keroog la njiitu yawut ja dog ci rey Yeesu. taxoon na ba Yeesu dootul doxantu ci biir yawut ja. noonu mu dem ca gox bu jege màndin ma ca dëkku Efrayim foofa nag la toog ak ay taalibeem. bésu mucc baa ngi doon jub si mu doonoon ak màggal ci yawut yi ba ñu bari ca waa àll ba daldi dem Yerusalem balaa boobu ngir sangu ji set. ñu ngi doon wut Yeesu tey waxante ca kër Yàlla ga naan lu ngeen ci xam ndax dina ñëw ci màggal gi walla déet. sarxalkat yu mag ya ak farisen ya daldi santaane ne bu kenn xàmmee fu Yeesu nekk mu yëgle ko ngir ñu mën ko jàpp.